dama ko tëboon mu di l'imam Shafi'i lañu wax ne mooy mujaddidu téeméeru ñetteel bi kooku mu ngi bokk ci giir banu Abdul Muttalib imaamu Shafi'i moom mooy imaam yi way farlu ñi mooy royukaayu ulama yi nga xam ne dañoo jëfe seen xam-xam kenn la ci awliya yi gën a màgg ñi xam yàlla kenn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu diine ji sharia mooy alimu Quraysh ji nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ko junj ne ci ay xadis ñaari xadis ñu wuute ay riwaaya bi nee ñu nee na dafa ne laa tasubbu Qurayshan fa inna alimaha yamla'u tibaq al ardi ilman bu leen ŋàññi mukk Qurayshin am nañu alim boo xam ne dana feesal diine suuf yi ak xam-xam ñu ne moo di limaamu Shafi'i ñu ne dafa ne rahimallahu Qurayshin fa inna alimaha yamla'u tibaq al ardi ilman yàlla na suñu borom yërëm Qurayshin am nañu alim boo xam ne dana feesal diine suuf yi ak xam-xam mu di imaamu Shafi'i radiyallahu anhu imaamu Shafi'i waxtu wi muy génn àdduna taalibeem yi ko gënoon a jege ba ñu agsee kenn ku ci nekk misaal na la na ngay mujje te la mu waxoon dara dañu ca ni mu waxoon kenn ku ci nekk fa ngay jaar imaamu Shafi'i di nit koo xam ne yàlla daf ko joxoon xam-xamu xikma jox ko xam-xamu sharia jox ko xam-xamu xaqiqa mu doon ku yéem doomu aadama yi waxtu wi nga xamee ne am na fukki at ak juróom la ulama yi nga xam ne ñoo ko doon jàngale ñim jamonoonte ñëpp def iqraar wane ci ne nit la koo xam ne ki dafa war a toog ñu di ko fekk si lu gàggal nit ñi di ko laaj mu di ko misaal di ko tekki bu mu jógee dem na jàngi ci imam Malik fukki at ak ñeentam la am boobu fekk na mu wattu mu wat fa bu Malik ay kéemaan xaw na diggante mag Malik yoo xam ne waxtu wi laajul nu waxtaane ko waxtu wi nga xamee ne mokkal na Hijaz ba dem Iraq xam ngeen ne Iraq réew mu yéeme la woon ndax bi nga xamee ne grec yi dàq nañu ulama yi nga xam ne ak philosophie yi nga xam ne wasani yoona lañu biñ ñëwee Kisra moo leen recevoir maanaam biladul Faris Iran léegi ba ñu dikkee nga xam ne Iran njaxasum ay nit la ñii nga xam ne dañuy wax làmmiñu maanaam syriaque moo di syrian ñiy làkk abran ñiy làkk loxo Inde ñiy làkk arab ñiy làkk langu Iran ak yeneen i xeeti ajam ñëpp fa daje nga xam ne li fa nekk ci ay confession maanaam ay pas-pas dañoo bari goo xam ne ñoom nekk nañu nit ñooñ dañoo tàmm ndax yàgg a tàggatu ci werante ak weddi ak indi ay lay nga xam ne ñi fa daje ci ñu nekkul ci diine l'islam te lakkale ba jéggi dayoo dañoo doy waar nga xam ne majjoos yaa nga fa zindiq yaa nga fa shu'ub yoone yi nga xam ne doonu ñu di fexee l'islam a nga fa zaradiste yoone yaa nga fa maanawi yoone yaa nga fa masdaki yoone yaa nga fa rawandi yoone yaa nga fa muqannauna yaa nga fa xurami yoone yaa nga fa ci biir ñi nekk ci diine l'islam itam chiites yoone yaa nga fa xawaarij yaa nga fa qadri yoone yaa nga fa murji'a yaa nga fa mutakallimuna yaa nga fa mu'tazila yaa nga fa limaamul Buxaari ba mu fa ñëwee te ñu déggoon xam-xamam bu doy waar dañ ko fexeel fexe yoo xam ne dañoo tànn téeméer yoo xam ne ñoo fa dàq werante gën faa mën a lay ñu tànn ci seen biir fukk ñoo xam ne dañoo seet téeméeri xadis yooyu ñu jaxase ko fab isnaadu kii jox ko matnu kii fab matnu kii jox ko isnaadu kii walbati mutuun yi walbati isnaadaat yi dajeeg moom ñoom fukk yooyu kenn ku ci nekk dal di génne li nga bindoon fukki xadis diw nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam ba mu àgg mu ne la man de xaw ma xadis boobu nga daal di teg ci beneen xadis ba sa fukki xadis jeex keneen randu wax ba sa fukki xadis jeex boo wax rek mu ne la man de xaw ma loolu ba ñu àggalee mu dellu ci ka njëkkoon a tàmbali ne ko yow sa xadis bi nangam ak nangam la isnaad bi nii la diwa solo ci diw solo ci diw solo ci diw ba diw solo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi lii la wax nangam ak nangam la wax ba loola sottee ñi soog a xam ne nag kii daal imaam la joo xam ne jéggi na dayoot te seen xalaat yi seen werante yi seen xam-xam yi seen jaxase yi seen lay yépp féetewu ko fenn ndax li mu xam daf ko xam-xam gu wér te xam-xamam dafa yaatu ba dajale lépp ñu soog a nangu nag topp ci gannaawam naka limaamu Shafi bu ñu fay ñëw dañu dégg mbiram moom nag li ko yàlla dimbalee fekk na ñi nga xam ne ñoo fari kilifa ci xam-xam ñëpp dégg nañ ko bay yéeme naka Bishrul al-Marisi moom nga xam ne ci mu'taziluna yi la bokk ku yéeme woon la ci bari ay lay ba ñu ne sax waxtu woo xam ne defoon naag munazara maanaam boo discuté woon ak seytaane dana ko not bokk na si ñi nga xam ne wax nañ ci ñoom loolu Bishrul Marisi bi nga xamee ne ulama yi daan jaxasoo moom jaaxal na leen ci ay lay
ba dana nekk ci loo xam ne sax jubul waaye ay layam ak kenn mun la wax ak moom tax na ñu dem di ko tawat alimaamu Ahmad ibn Hanbal mu ne leen muñ leen léegi nga gis alim Quraysh bi ma gisoon ca Makka lee mu ñëw bu ñëwee yooyu yëpp dana dañ bi nga xamee ne nag imaamu Ahmad ibn Hanbal jox na leen benn téere boo xam ne Shafi'i oo ko bind bi ñu ko jàngee bi ñu ko yëree ci guddi gi ci ëllëg si bi ñu ñëwee daal di njëkk nag Bishrul al-Marisi daal di ko teg ay masala yoo xam ne biñ ko joxee rek dafa daal di ne kii de du seen wax kii waxi benn waay la bu nekk Makka genn wàllu xel yi waa adduna moom la ko yàlla jox ñu xam ne Shafi'i moomu mooy ki nga xam ne ku xamoon suñu borom la ba xam nee na fukki at ak juróom-benn ngi nii musuma lekk ba suur musuma di mukk ci yàlla moo xam li may wax dëgg la wala lu mu mën a doon musuma it wax loo xam ne du dëgg musuma itam regg bu dul benn yoon laa mas a regg daal di koy wacc fi saasi mu ne ndax regg day diisal deret day tàyyoo leen nit day yulli ay cër day wàññi leeruk xel day tax nit tayeel jaamu yàlla mu di nit koo xam ne ay kawtéefam kenn mënu laa wax na mu demee. Shafi'i ci boppam wàllu wu mag la woon bi mu fi jógee kenn ci gaa yi yàlla yi ci ñu doon xaritam gis nañ ko bi ñu ko laajee na nga def ak suñu borom mu ne suñu borom daf maa gërëm ba teg ma ci njoowaan burus ñu di ma joow Shafi'i moomu ba mu amee ci bàmmeelam juróom benn téeméeri at beneen wàllu yu ñuy wax Cheikh Abdul Wahab Sha'rani gént na gis ko mu di ko yedd moom ñi muy jaxasoo di ànd ak ñoom di jaamu yàlla yéen li ngeen ma def xam ngeen ne maa ngi sama bàmmeel bii ñu tay ma fi bu ma jugati du ma jaamooti yàlla defatuma benn yiw ngeen xam xel ne mëntumaa def ba noppi ngeen fàtte ma bañ maa ñaanal def ngeen loo xam ne lii dégguma ci suñu jëf ji de rafetlu ma ko ba ko Cheikh Abdul Wahab Sha'rani waxee kenn ci sëriñam yooyu am na ci ku ko fekke woon beneen wàll yu ne ah déedéet ku mel ne diw de Limaamu Shafi'i du ko yedd xëy na mbiri gént la rek moom ma may weddi woon waxi Cheikh Abdul Wahab Sha'rani jooju ci ngoon si rek ci guddi gi mu daal di nelaw gént gi Shafi'i mu ne ko Abdul Wahab wax na dëgg man maa ko wax sàggan ngeen lool ci sama xàq te li ma feeñal ci yoonu yàlla ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu leeral seen jëf ba ngeen topp ko ba suñu borom bindal leen jëf yu màgg a màgg xàq jooju jéemu leen koo seet ba ñaanal wala ngeen defal ma dara sàggane ma bu yàgg ba tey maa ko wax boo demee na nga ko wax sa xarit yëpp ne leen maa ko wax maa leen yedd naa leen ne kon ki fi jóge ku lott la ku loru la ku bëgg ko fàttali la ku bëgg ko fàttaliku la kon ki fi nekk te jóge gi fi moom nga xam ne fii mu nekk mën na te xam na sàggan waru ko balay mu mujj di ko ñu tayle ci bàmmeelam dootu jëf dootu wax war na farlu léegi fasut fu xayya wasbatal usudi lima bihi tughithu lil hasudi borom itte mooy kay àgg ca àgguwaay ba nga xam ne fa àgg da ngay xettlee fa àgg ku dox ba daje yow ci yoon sax suñu borom jox ko texe bu dul dajati mukk insha allah mu am njëriñ ci jullit ñi léppam am njëriñ mi nga xam ne bi Imam Ahmad bi Imam Shafi'i ne la ne bi ñu ko waxee dafa ne rahimallahu Shafi'iyya kaana kashamsi li dunya wa kal-aafiyati lin-naas boo seetee da nga xam ne ñaar ñi amul wóotaay ci kaw suuf jant bi amul wóotaay ci adduna aafiya it amul dara ko mën a nekk ci nit ñi kon Imam Shafi'i dafa nekkoon jullit dëgg mu mel ne jant bi ci leeral dëgg ak xamle ak jàng mel ne sondeel boo xam ne day tàkk di ñeel boppam ngir leeral ñi ci def xam noonu mooy nelaw yu jullit waa ne dëgg mooy kaana ka shamsi li dunya wa kal aafiyati lin naas mu ne nit koo xam ne du fekk mukk lu yàqu te defalu ko du fekk mukk jullit bu am musiba wala tiis te defalu ko waar ko ñee ko dimbali ko ci alalam ak kattanam ak darajaam boo ko fa xolam sedd ba mu mel ne moom ne aafiya mel ci nit ñi ni jàmm neex ci nit ñi noonu la Shafi'i meloon moo tax mu ne rahimallahu Shafi'i ka shamsi li dunya wa kal aafiyati lin naas